أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، له الحمد في الأولى والآخرين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وخير خديمه أجمعين. mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. yow mi teewlu waxtaan wi ñoo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngën ci mbindeef sallallahu alayhi wa xayri xadimihi wa sallam, doonte dangay wax sallallahu ala muhammadin. kon balaa ñuy àggale fi ñu yemoon ak yéen démb, dañuy fàttali rekk ne waxtaan yi ñi amal ci fiq ñoo ngi koy sukkandikoo ci madhabul imaami Malik. bu dee ñi nga xam ne it ñoo ngi teewlu waxtaan yi, ay laaj di leen dikkal yoo xam ne bëgg nañ ca ay leeral, mën nañoo woote wala ñu yónnee message ci numéro bi affiché ci vidéo bi. kon fi ñu yemoon ak yéen démb mooy ci ponki koor. waxoon nañ bu njëkk bi te mooy yéene. bu ñaareel bi mooy fegu ci lépp loo xam ne day yàqu koor, ci li tàmbalee fenkook fajar gi ba ni jant bi sowe. bu dee yi yàqu koor nag, am na ca yoo xam ne day waral fay bis bi ak kafaara, am ca yoo xam ne fay bis bi rekk lay waral. kafaara googi nag ñetti xeet la. bu njëkk ba mooy leel juróom benn fukki miskin, maanaam jox ñam juróom benn fukki miskin. ku ca nekk nga jox ko ab muddu, mooy sa ñaari loxo ba mu fees. ñam wa ngay joxe nag na doon la ëpp ci li waa dëkk bi di dundee. miskin moom yi nag mooy koo xam ne amut lu ko doy cib dund wala lu doy ñi muy dundal cim at mu mat sëkk. maanaam am na lenn ci lu ko doy ci li muy dundee ci bis bi wala ci semaine bi wala ci weer wi, waaye amut lu ko doy at mu mat sëkk. kon kooku mooy miskin. bu dee faqir bi nag mooy ki ñàkk ba amul dara, wala lim am lu néew a néew la. kon kooku moo gën a aajowoo miskin bi, day tàbbiwaale ci àtte miskin bi. kon waa ji bu amoon kër, amit jumtukaay yi muy liggéeyee lu mel ne oto, waaye amul dépense bu ko day at mu mat sëkk, kon kooku miskin la ci sharia. kon miskin yi bari nañ lool. kiy kafaara it du sañ a dajale lim war a jox juróom benn fukk miskin yi jox ko benn miskin. kon foofi la wuuteeg ñi nga xam ne dañuy joxe muddu ci bépp bis boo xam ne wóoruñu ko. limoon nañ leen démb wax seeni àtte ngir bañ a guddal rekk. mooy màggat mi ak ki feebar ak kiy nàmpal ak ki sàggan ak ki fàtte woon. kon ñoom su la neexee ñu dajale mudd yi ñu waroon a joxe ci fan yi ñu wóorut jox ko benn miskin. bu dee kii kafaara nag moom du sañ a def loolu. faaw rekk lim bi day mat sëkk, mooy juróom benn fukki miskin yi ku ca nekk mu jox ko ab mudd, te kum xas jox du ko sañ a joxaat. li ngay kafaara it doo ko sañ a jox koo xam ne ab dundam dalaa war. doo ko sañ a xayma it ci xaalis joxe ko. boo ko joxe woon ci xaalis tamit du la wàcc. faaw rekk nga joxe ko ciw ñam. bu la neexee tamit nga dajale juróom benn fukki miskin yi, togg ñam wi ba mu jaar yoon, nga seddali ko ci ay palaat wala ci ay mbuus bu ca nekk wala palaat bu ca nekk gën jaa néew nga def ca ab mudd jox leen ko. bu la neexee it nga joxe ko ni nga ko manee. bis bu ne benn miskin nga man, wala fukki miskin nga man, wala ñaar fukki miskin nga man.
yaay xool rek ni nga ko mënee nga defee ko noona. bu dee it danga def luy waral kafaara ci ay fan yu bari, kafaara fan yooyu dalay war. 40 miskin yi ngay jox kenn ku nekk am mudd ci benn kafaara bi, yeneen kafaara yi la desee mën nga koo kafaara ci ñoom. maanaam 40 miskin yooyu mën nga leen a jox saa yu la kafaara ware. li nga dul mën rek mooy jël benn miskin wala 10 miskin wala 20 miskin jox leen li nga war a jox 40 miskin yi. kon loolu mooy kafaara bi aju ci joxe ñam. bu dee ñaareelu kafaara bi mooy woor 2 weer yu toftaloo yoo xam ne kii kafaara bu ca dogee benn fan te tey ko lim wooroon lépp a yàqu, day tàmbaliwaat. maanaam su wooroon weer ak 20 fan ak juróom-ñett, 20 fan ak juróom-ñeenteel ba mu dog te tey ko lim wooroon lépp a yàqu, day tàmbaliwaat. bu ñetteel ba nag ci xeeti kafaara yi mooy goreel ab jaam. loolu nag sunu jamono ji mel na ne amatu. kon yooyu mooy xeeti kafaara yi. ki kafaara nag mooy xool bu ko neex ci yooyu mu def ko. waaye bi ñu gën a sopp ci madhabu Malik bi mooy joxe ñam. kon dañuy yem ak yéen foofu ba ëllëg ñu àggale. di sàkku ci kiy teewlu waxtaan wi mu julli ci ngën ji mbindeef sallallahu alayhi wa xayri xadimihi wa sallam, doonte day wax sallallahu ala muhammadin. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.